ñu ngi gërëm askanu Sénégal ci seen soutien au président Bougane Gueye Dany soutien tamit bu ñu indi tamit à la coalition Sàmm Sa Kàddu luñ ci ñaawlu rek mooy lu ñëpp a gisoon mu fës ñu wax ko mu am ay nit ñu ci jot a wut porox ndóol pour yàq suñu campagne wala déstabiliser suñu coalition tey nag duñ ko waxee woon te noonu la ko yoon waxee tamit mooy Bougane Gueye Dany deful dara dañ ko jaayoon doole te mais biiralaat wax ci dëkk bi dafa amoon yaakaar buñ fi amoon doon woote la séparation des pouvoirs damay waxaat encore lu ma waxoon tey ci suba am na benn Samba Boy bu ne moom dafa bëgg a doon député ci assemblée nationale aldul kalpe lu toll ci juróomi milliards gis ngeen le crime qu'il a posé avec préméditation annoncé crime am dem defi crime am te ba tey kenn waxul ci waxam Bougane Gueye Dany bi doon jël ndimbal ci turu coalition Sàmm Sa Kàddu di ko yóbbu ay concitoyens sénégalais ñu téye ko jaay ko doole te ñëpp xam nañ ko bu baax a baax a baax kon loxo gendarmerie daxu si parce que tey gendarme ñu fi plaidé ils ont tous plaidé à décharge donc ça veut dire que dafa amoon loxo bu duggoon ci dossier Bougane Gueye Dany ba ñu téye Bougane Gueye Dany te loxo jooju dama koy duut baaraam mooy Mimi loolu mooy wax ci ñu bëgg nag askan bi déggee ko noonu yaakaar bu ñu amoon ci régime boobu tey wane nañ seen bopp heureusement que la justice a décidé de rester debout parce que nag ku def lu baax ñu ne def nga lu baax tey la justice sénégalaise a dit le droit ñu ngi féliciter tamit les avocats de Bougane Gueye Dany parce que ba ñu déggee le procureur on a franchement eu mal pour notre pays parce que procureur dafa def benn plaidoirie kenn xamul est-ce que dicté la doon réciter wala kenn xamul est-ce que da doon wax ay wax yu jóge d'une autre planète parce que lu Bougane def ñëpp a ko gis ñëpp ci teg seen bët suba nag incha allah dinañ commencer suñu campagne am nañ retard bu mag a mag a mag comme nu ngeen ko xamee retard bi c'est dû d'abord à la prise d'otage de Bougane Gueye Dany mais retard bi tamit c'était aussi dû à l'attaque contre le siège de Sàmm Sa Kàddu daanaka lépp lu ñu dajale woon ci ay t-shirt ci ay spécimen taal nañ lépp wante yàlla ci mbaaxam may nañu as tuut ndax ëllëg ñu mën a commencer fii bi Tambacounda def commune bi ak def département bi et puis commencer nag enchaîner ak suñu campagne di sakku tamit ci mbokk yi nañu bàyyi xel coalition Sàmm Sa Kàddu le 17 novembre ñuy sakku ci askanu Sénégal ñu sànjil seen xob coalition Sàmm Sa Kàddu pour une assemblée de rupture mais fu may gën a insister mooy sénégalais yi suñu bëggee am président de la république sénégalais laay waxal parce que fu mu nekk ne amagu leen président de la république seen président dafa catu dafa toogagul bu baax su ngeen bëggee am président de la république na ngeen voter la coalition Sàmm Sa Kàddu parce que ñun lu ñu tax a yóbbu assemblée nationale mooy góorgóorlu ba les institutions du Sénégal mën a fonctionner normalement di gërëm ñëpp di sant ñëpp. mais monsieur le maire ginnaaw bu ñu libéré Bougane léegi da ngeen di continuer def campagne bay day dem noppaliku. non dañuy des tey fii Tambacounda fanaan Tamba suba suñu yeewoo suba incha allah ñu commencé suñu campagne ci jàmm ak salaam te di remercier tamit toute l'intercoalition parce que Sàmm Sa Kàddu gis ngeen leen fi tey mais wante gis ngeen fi tamit takku wàllu gis ngeen tamit coalition jàmm jëriñ donc di gërëm ñëpp di gërëm tamit la société civile di gërëm vraiment tous les acteurs qui prônent pour l'avancée de la démocratie sénégalaise te tey ñu ñëwoon tey fii fësal seen cofeel ci démocratie ñu ngi leen di gërëm leen di sant. En français, quel est le sentiment qui vous anime au sortir de ce procès? Mais c'est d'abord un sentiment de rendre grâce à Dieu parce que comme vous le savez la prison ce n'est pas un endroit pour des personnes qui cherchent à œuvrer pour le développement de leur pays. Nous voulons d'abord à l'entame de ce propos remercier toute l'intercoalition qui s'est mobilisée ici pour soutenir Bougane Gueye Dany. On ne pouvait pas attendre un autre verdict. Imaginez-vous un dossier qui n'avait même pas besoin d'être plaidé au tribunal. Les gendarmes ont tous plaidé à décharge. Donc quand les gendarmes plaident à décharge et c'est eux qui ont arrêté Bougane Gueye Dany, vous comprendrez aisément que la plaidoirie du procureur ne relevait que d'une dictée qui lui avait été transmise pour amuser la galerie. Ce que je veux dire par là, surtout m'adresser au peuple sénégalais. À la dernière élection présidentielle, les Sénégalais ont voté pour un changement. Aujourd'hui, force est de reconnaître
à l'image de ce qui s'est passé avec le dossier de Bougane Gueye Dany, que la justice, il continue à avoir des acteurs politiques qui cherchent à avoir une main mise sur la justice. Parce que je l'ai déjà dit, il y a à peu près 72 heures, un homme qui se trouve être candidat aux élections législatives a posé un acte criminel avec préméditation. Il a annoncé ce qu'il allait faire. Il a incendié un quartier général d'une coalition où se trouvaient 5 personnes. Jusqu'à l'heure où je parle, c'est comme s'il n'y a pas de justice dans ce pays pour traiter son cas. Et au même moment, un patron de presse qui emploie des centaines de personnes dans ce pays, qui est leader de parti politique, qui est investi sur une liste validée par le Conseil constitutionnel, qui se levait pour aller avec ses colistiers amener de l'aide au nom d'une coalition à des populations qui ont été victimes d'une catastrophe naturelle. Cet homme a été pris en otage et cette prise d'otage a affecté la campagne de la coalition Sàmm Sa Kàddu.